Camara Production, spécialiste en son et images. À Camara Production, la qualité, c'est notre référence. Big boss! Boy, guys, chaque jour, on est nice. Nice! Non, c'est moi. Oh, calme, boy! Boy, il est là. Mais boy, Chang, Finland ou je ne sais pas, France, je ne sais pas. Fana, je vois, Angé, problème, il y a un nimé quoi? Non, non, problème, nimé. Mais quel Québec a jamais gagné tout? Non, non, jamais. Québec a ouvert une carte qu'un homme. Maman, madame, la soldat. Mané. Boy, amboué, gué? Amboué. Amboué, amboué, le mec. Ah, angé, Anion qui est Aïcha. Aïcha, yo. Yo, mané. Amou, qui parle, mou? Pour Jamal. Subhanallah. Boy, boy, gars, tu n'as pas de boy, tu es un peu de temps. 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 Tu es Il y a un terrain, il y a un terrain. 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 Il Je ne sais pas si je suis en train de faire des choses. Maria, tu es Maria? Non, je suis en train de faire des choses. Non, je suis en train de faire des choses. Oui. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je suis en ngen ngi fa do sax ken ko marché ga tafa ni ko an tu ndo ay saw ga fumbe bra do me ko ngi am fon tu nga sutu asan ken yani ngi ko ngay sa vraiment non mais j'ai du mal à croire à ça quoi franchement wat duna ko ndal miskina alo bana gan ke bana fait sax agri france am papa nya suruti anga ka anga passeport ke wari rouge alo fo khulle ke alo fo boulake ah antil khas gumen yo xar fogan ma agir france france to ko ngana ñam pete ngi ngana fo mu ran kitana ah vraiment chef aïssa ani ñamanti france ngi ko fonti ma kay mudak na xusu mudak miri ani ñamanti france ngi ko sha mais malak seri ndo aïssa no xangé mais ñu go si si an nga mu durxoto an ngi sax juran taxu ni ra nga tian jengi mais boy yok yok fu ne quoi mi wa nga mu fo kita xol yok yok fu ne nga tela nga rin yo man andu man nge ñi dangé rek na xibar ke la xama dang wacha nge mpater katana mpater fota li jan doon an fam bon di courage ñu am pere ke xoton dia tian gi sama tumu an xalen ñu tandi mo mpater la yo ok yo xati xan yo ni tongu yan an nga serbe xala ga wan xolo an tambina di courage mpater fay Aïssa, je suis un homme qui a été en France, qui a été en France, qui a été en France, qui a été en France. Non, c'est impossible. Entrez. Salam. Aleykoum salam. Ça va? Ça va, pas toi. Anna, comment vas-tu? Allant-tu? Bien. Zalanke, Aïssa, qui est-ce que tu as? Allant-tu, Aïssa, ou Allahana? Man ci ganké nga fi ndo Aïssa batté nga Aïssa lanta wala xana ngén na ñaké ñane Aïssa dé futé kam ba gën dan na xal nga nga ta dan na Aïssa war Fatima mané na li ci ré mané ndil li ci ré ngiri débé ñan do Aïssa ga gem ati giri yéra an nga digam fi libé ko nga na pronato ndam ma nga fétéré batmé ngir xané bé ko nga na paké ña ko nga na pronato Fatima angan ñoko ko xilin bakkaake no nga tel hakaake metta metta Fatima dak am pap taxu ra ci fukina 7 millions en tout cas pour en encore
ni économie a djopa ko dos goro tam am timmi fina fatima ndam ma da nga goro ku tam nga timmi 7 millions naki niwtu ni ki ni xaya kende man na ko trin 7 millions ga gemi timmi to waka ke kumbi be ga yera nga to xere ke ngoda nañu ku ngin ciak ciak guma nga ami jofan kata ama am busu gina ange ciak ciak mari katin ange nga kebe ko nganda aisha lunoy que ça soit la première et la dernière fois aïssa garono yere ndiringa kana ko la dernière fois anta nana wura har kage fo laxe agana nyake ban anta joan fota na ko ga feti kenga kono kana kenga ndin xamme nyake ni anga mo sere an xamne kinay ken lantay toktikal ngen nanka tidiga mbana ko nandangen aïssa antirono yere lenki antirono yere xumban yere nyafo ni yere angan kentu nakona da parce qu'on ke fouté ñani ndan na xang katché ke bega no nga am kuti kem kuna aïssa na bagan kilo nga ke ndiga men ni ke mbane ama jero gati no wudiga mi kregano na foutu menu na xanga gi don am kinye ke aïssa antiro no yere ñafoon en tant que katché ke agam bugu no mu ku ci aduna na diga mbane ko nga nda nga daga nako anna ko sa jofa na jara no pili duban antu fouté no na xa kenu tongu na fouté no na xa fouté ke bego na xa nu guno angal gunu ngir gunu na soxor xemure na pousser ma fo noro nga nit nga kebe ko nganda fatima 7 millions pour an nankuti len compliqué noro amati ati ndanga lombure yani nga si parce que ndog golo crédit mairie parce que khalsin timmaha parce que lante fo deber ni nduda fatima kam mara natu anke ngefe certainan amati gitanga nanti parce que alantourone parce que ngem khalsi ñatuka angana nga nakam mada anati zal yahare tarakita agam paramperinga agam courantinga agam gomuntinga machallah tay anati jumari yahare ki legi ni tande du neene ken juma ko na mari fanay ndak ara taw na ka ka fu ro su suri khatta nga ka fu ni xere tal xaru kangara yere anya ndaga andaga certaine ligne an mané mulwe Salam alaykoum. Salam. Ça va? Ça va, moi. Ça va, moi. Ça va, Ça va, moi. Ça va, moi. Ça va, moi.